asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balaq di leen balaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ne di ko sàkku ci yéen di leen siyaara bu baax ci àjjuma ji di leen waxal jumaa mubaraka mbokk yi comme niñ koy baaxoo di ànd ak yéen àjjuma june ci ay tegtal ñun jàpp na leen amal njariñ te muy yomba def ñaare tey nag mbokk yi dañ leen a indil tegtal boo xam ne mel na ni jamono ji yitteel na leen lool dina leen yitteel lool incha allah muy tegtalu ñaare ku bëgg kuy lijjanti lu mel ne këyit mu jafe bu ñuy wax këyit nag mooy masalan lu mel ni green card te suñ mbokk yi nekk États-Unis wala lu mel ni séjour yu nekk Italie wala France wala yu mel noonu wala sax nga ne beneen xeetu këyit sax bu mën a doon boo xam ne yaa ngi koy lijjanti mu am ay jafe-jafe wala moog mu yeex kon tegtal bii ma lay bëgg a baaxe bu ci am solo la boo ko mënee di ko def guddik ajuma june guddik ajuma nag mooy alxames ci guddi xam nga bu dee diine bu dee lislaam moom guddi yi lay jiital ci bëccëg yi guddi yay jiitu moo tax buñ ne guddik àjjuma mooy alxames maanaa ca guddi ci la bisub àjjuma di tàmbale waxtu woo nga koy def soo ko mënee nga tegale ko ñetti àjjuma ba ñeent ñaare doo génn ñeenti àjjuma te suñ boroom wanu la ci lu leer soo ko mënee def baax na ndax mel na ni jëfewut ci ki nga xam ne jàng na te mel na ni ñi ko yitteel ñu ci bare bari danañ jàng xëy na seen yitte moo ne ko dul may waaye du nekk loo xam ne lu gudd lay doon incha allah bu ko defee yow mi nga xam ne danga am yittey kayit moo xam kayit bu mën a doon la nga nekk fi barab déposé ko di ko lijjanti bëgg mu yomb del faral di def ñaan gii boo toogee ba guddik ajjuma ba jamono bi lépp na tekk ba nit ñëpp tëdd maanaam bu fekkoon na Sénégal la boo toogee ba ay boori 1 heure du matin 2 heures nga jug jàpp ba sell julli sa yaari rakka yi nag saara woo ci jàng baax na boo nappee comme ni nga ko xamee nga def istixfaar mooy astaghfirullah nga def ko téeméer yoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gooman bu ko defee nga jël septéere ubbi suratul an'am ca saar yi ne ca kaw la bu ko defee nga tàmbali jàng boo jàngee suratul an'am di jàng ba egg ca laaya 62 mooy qul man yunjikum min zulumatil barri wal bahri tad'uunahu tadarruan wa xufyatan la in anjaytana min haadihi lanakunanna min ash-shakirin qulillahu yunjikum minha wa min kulli karbin jooju nga yam bu ko defee nga baamu xul man yunjikum laaya ji ba ci wa min kulli karbin nga baamu ko 270 fois 270 mooy ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukki yoon soo ko jàngee noonu ba mu jeex nga ñaan li ngay lijjanti suñ borom yombal ko maanaam nga ñaan xeeti kayit wi ngay lijjanti suñ borom yombal ko
boo ñaanee ba noppi nag bu ko defee nga tëj nga yeggale saar wi ba mu jeex nga tëjawaat ko nag salaatu ala nabi moom it boo mën téeméer yoon ndax bul fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne addu'a bayna salaatayya la turad maanaam ñaan ngoo xam ne ak julli ci man maanaam ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dar mooy ca tàmbali ba moom nga def boo defee la ngay def ba noppi it moom nga jeexale kon dana yokk barke bi nga daal di tëdd su ko defee nag boo xëyee sarax yi ngay def yi ma lay bëgg a wax moom ngay def soo ko mën a def foofu baax na soo mënee ñu defal la ko fii it baax na du nekk sarax boo xam ne bu jafe lay doon muy juróom-ñaari ndami laax juróom-ñaari kilo ceeb bu ñorut juróom-ñaari kilo pepp juróom-ñaari kilo mboq ak juróom-ñaari sondeel yu weex yi loolu mooy doon sarax bi boo xëyee ñu defal la ko nga génn ko sarax ñaare boo ko dee faral di ko baamu kayit googee ngi li jënd suñ borom dana ko yombal wala mu wan la ca lu leera leer incha allah ci barkeb alquran kon mbokk mi lii lañ leen indiloon tey jii di leen fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal lii ma lay jox nag mbokk mi lu am solo la lu mat di def la ci ku am yitti ju mel nii te mel na ne jamono ji loolu nit ñi soxal na leen lool kon was